asalaamaaleykum wa rahmatullah su ngeen sonn duñu sonn comme da ngeen fas yéene ci tappaleeg fen ak jaxase xelu nit ñi ci ngeen di nekk di manipuler ndegam bi ngeen nekkee ànd ak Macky Sall mu yore milliardam yu mu sàcc ci askan wi ak yeneen yor police bi di tuddu nit ñi yéen ngeen nekk ci média yi di balaxal madda di def lu leen saf ndegam boobu ngeen mënta fen ba yàqal ñu waxantuma laak nag bu mbëtt àndatut ak i xeñam ci yéen te jamono yi ñuy diriger lu ngeen fi kàcc ci mag bu jëm danañ ko daj ba mu noppi bu ma kenn matu ñoo tontu ki may wax nag du kenn ku dut Ibou Fall ak Dj Boubs ñu déglu leen ba noppi ak li ñuy ñàkk jom. Ibou dafa mel ni da nga d'accord ak ñu dem waxtaan ak entreprise yi nga xam ne ñoo nekk France ñu ñëw investir fii. Mais Boubs, c'est évident. Ah mais ñun xam nga dañ doon wax dégage ba taal seeni commerce. Taal commerce France. Taal intérêt français. Taal Total. Taal Auchan. Après léegi ñuy dem di leen seetiwaat pour ñu ñëwaat. Boobu xale ngeen da ngeen jot a màgg ci diggante bi. Non Ibou sérieusement. Qu'est-ce que tu veux que je te dise? Mais Boubs, gouverner c'est très sérieux. Ay taxaw ci mbedd mi naan wéy mi non, ça c'est des histoires d'opposition. Quand tu gouvernes, tu fais des choses sérieuses. Tu vas avoir les gens qui peuvent t'aider à trouver de l'argent, construire ton pays, gouverner. Loolu de laa gis. Voilà, Boubs. Maa ngi tegle samay tànk, je ne m'ennuie pas depuis l'année. Lu fi ngay waxoon daaw na ci dellu. Ibou li waaye waxoon daaw la ci dellu mooy France dégage ak yooyu. Mais ñu ngi nii gis nañ ko fi gëj a dégg France dégage. mais Ibou naka la ñu mën a songe entreprise française yi dàq leen dóor leen taal leen ba pare après demaat seetiwaat leen. Boobu xale ngeen. waaw. Qu'est-ce que je veux que je t'explique? Boobu xale ngeen. ñun comprendre ñu daal. Non. comprendre ñu. maanaam li gën a doy waar ci ay mag yuy taxaw di fen ba gëm seeni fen Ibou Fall fan nga déggee Ousmane Sonko mu prononcé le mot France dégage. xam nga yàgg naa ko wax ay nit yu may feggool ci plateau ma ne leen yéen waxi frappe boo xam ne Guy Marius Sagna sax bokkagul Pastef même buñ bokkee Pastef di ko wax ba nëga ni tey la ko Guy Marius Sagna dàqa wax sax di ko wax te bu yàggul rek wax na ko Ousmane Sonko mësu leen a dégg mu wax lii ngeen jël ko di ko étiqueté dëgg la Pastef mooy parti boo xam ne képp kuy guerrier képp ko am fit tey booy taxaw di gis sa bopp fa ngay gis. ku mel ni Guy Marius Sagna dem àndoon ak Ousmane Sonko ak bi ñuy def législatif 2017 beneen bi mooy biñ demee ba ay 2020 moom mu doog a dugg Pastef waa FRAPP tey lañ dàq wax France dégage mais ñun defuñu France dégage bi FRAPP doon wax sax waxuñ ko rek sax dañ ko jëfi muy seen base yi nga xam ne fa la leen Ablaye di génne woon ñun bi ñëwee lañ ñoo abal di ba pare tey moo wane ne ñoom ñoo ñu gën a soxla ñoom ci boppam ñoom ñoo gën a soxla toog ak Sénégal parce que am na période boo xam ne saa su nekk ñi ngi doon gisee ñi ngi remuer ciel et terre pour gisante ak Sénégal biñ toogee ba nëgë ni du daray luñ leen neexal. dinaa ñëw nag ci li la fenloo nga xam ne maanaam mooy Ousmane Sonko ci boppam ginnaaw lii ngeen di wax ba di ko giiñ ngeen taal ngeen toj ngeen nangam dèjà lii bub su wax sax kan moo ko wax ne ko diw moo taal nangam moo toj di wax di tappale mënu leen a yàq xelu nit ñi ñun dañu wax nu raw na ko Ablaye Wade waxee woon Sénégal nekkul gata pour kenn nekkul terrain sas garde wu kenn wala nangam ñëpp ci bokk yam mais kenn duñu tànnal suñu xarit entreprise bu ñëw ak nañ koy gisee suñu bopp lii ñu seq ak FMI Sénégal di dox boobu ba léegi compté wul ci FMI te mi ngi continuer di dox te la ñu waxoon FMI moo ñu ci fekk
ba pare dañu gunge même ci suñu kii bi nga xam ne agenda 2050 mais pour ñëw rek Ibou Fall pour fen loola yow ak Boubs Ousmane Sonko laa leen di indil mu fen loo leen ba ngeen jeex ginnaaw waxtaan nañ 2021 la ñuy xeex ñun jagleeluñu ko wala jubluwuñ ko ci réew sàngam wala réew sàngam ak réew bu munti doon ci àdduna moo xam France nga tudd wala Chine wala Japon wala Amérique wala keneen ak keneen Turquie ak ñoom seen ubbeeku nañu pour ñëpp ñëw ñu liggéey 2021 waaye liggéey gi ci kaw kenn ku nekk jël ci wërsëgam ba mu mat waaye ni mu doxee nga xam dañuy ñëw jël suñu alal yëpp bàyyi ñu si weccet bi loolu dafa war a jeex ci réew mi te loolu nag dirigé wuñu ko ci réew sàngam wala réew sàngam bu dee nag li xew nit ñi dem nañu cibler particulièrement ay intérêt benn réew ñu koy wax France loolu du suñu ndigal ñun suñu ndigal du woon sax ñu dem attaquer kenn wala toj yëfu kenn suñu ndigal du woon loolu waaye dafa fekk fu manifestation am France googu ñuy tudd sax ba ñuy def seen manifestation gilet jaune soo seetee magasins yi nekkoon Champs-Élysées yëpp nit ñi dañ koo toj parce que saa yu nit ñi génnee bëri ku nekk am nga li si yitte ki nga xam ne nag dafa ndóol ki nga xam ne loxoom jotul gannaawam ki nga xam ne léeg-léeg su añee mi ngi xalaat ndax dinaa reer buy amee su génnee gis ni fii mën nañ faa am dara bu duggee peut-être loolu moo yitteem waaye ku dem di jël saako ceeb xamal ni kooku du France moo yitteem ku dem di jël ay couches yu muy jël pour dem ngémbu doomam kooku France du yitteem kon bu ñu nërmal xel nit ñi naan nit ñi France moo leen taxoon jóg déedéet mën na am ñoo xam ne waaye bëriwuñu loolu la woon mais lu ëpp ci ñi génn dem ci boutique yi xam nga sooy ut da ngay dem fa nga xam ne fa la mbir mi bëri boo gisee nit jël gaal ne maa ngi dem Europe dafa yaakaar ne alal bi Europe la nekk kon ku dem ba ne damay poursuivre pour toj balaa ngay dem ci butiku jàll bi nekk ci koñ bi te ñu ne la soo duggee Auchan lépp nga fa da ngay dem Auchan loolu moo nekkoon li ëpp ci motivation yi waaye nit ñi bur koo wëlwati ne dañu doon ciblé France wala réew sang wala réew sang loolu moom musul nekk suñu combat ñun France ak keneen la ñu yemale dañu ne ñëpp la ñuy liggéeyal muy Asie muy Europe muy Amérique muy feneen waaye bu dee yàlla dénk nañu réew mi ku ñëwati na nga xam ne balaa ñu lay signal ne la suñu pétrole di nga ci am 90% ñun ñu am 10% loolu mënatul ne il faut que mbir mi tolloo parce que alal googu ñun ñoo ko gën a soxla ndóol fii la ëppee ñàkk xëy fii la ëppee bañ a mën a faju fii la ëppee bañ a mën a jàng ci école yu baax fii la ëppee lan moo waral ñu continuer nangu mbir mi ñu ko yóbbu loolu nag buñ ko waxee balaa ngay xool kan mooy responsable ci bitim réew da ngay njëkk a xool kan mooy responsable sa réew lan moo tax suñuy njiit di accepter def loolu lan moo tax ñuy accepter signer loolu tey. loolu mooy wax ci léegi lii de mooy say fen tees na te gis nga ko nii ndegam jamono ji ngeen mënul woon a manipuler ba yàq xelu askan wi xanaa loolu ñu gën leen a bëgg ba loolu moo indi résultat bi continue leen rek amul benn problème bu leen sonn dañ leen di tegal seeni waar seeni fen alors que seeni doom di ci teg bët di xam ne seeni bàyyi ay fenkat lañ loolu moo ci nekk lii lu ko jar ci àdduna da nga mës a dégg Ousmane Sonko du layaam ci yu mel nii te ku gis ni Sénégal mel di wax ak Chine Turquie waxtaan nañ ñi ngeen baal ma wax ak dañuy xeex ñun jagleeluñu ko wala jubut Amérique ba tey France bañ toogee ba nëga ni gisu leen ñoom ñu def comme lañ daan def port bi ne ko trans boolari doon ñu bëgg a rey suñu bloc bii nga xam ne moom la ñu jël jagleel ko Total ci loo xam ne askan wi gisuñ ci seen bopp ak leneen ak leneen ak leneen ak leneen ku Sénégal mën a jëflanteel gagnant lay nekk wan nañ leen ko war a yéen nag ngeen dese leen nii rek toog di fen ñëpp xam ne da ngeen di fen ak li ngeen di ñàkk jom cim luñ leen bëgg a wax sax xeeb ko maa ngi leen di jaajëfal bu baax.